am benn leeral bu ndaw buñ bëgg a def ci woor gi parce que woor gi am na ñu ciy indi ak wuute ndax yawmu arafa bu fekkee dafa wuute ak beneen dëkk seen yawmu arafa masalan fu mel ne Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi julli ci alxamis ji incha allah inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa salaamuh. Mbokki jullit ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara bu baax di ndokkeel bu baax chaîne YouTube bi tudd Sunugal d'abord di leen ziyaara rawatina ci yawmu arafa bi ñu nekk muy bis bu barkeel di bis bu tedd. mbokk yi xam ngeen ne tey jii nii bu ngeen demee ca Makkatul Mukarram yaa ngi fekk ñu ngi taxaw yawmu arafa. bis boobu nag nekk bis bu màgg lool ci jullit ñi nekk bis bu tedd boo xam ne ci ëpp naa rawe ci ay njariñ yu ci am lool di ñaan ñëpp rek ñu profité ci bu baax a baax ba fas yéene mu bañ leen a raw. ñu bëggoon a indi ay tomb yu gàtt donte ñaari tomb la wala ñett mu jëm rek ci ngëneeli bis bu tedd boobu. wa min fadaili yawmi arafa bokk na ci addu'a al mustajab mooy ñaan goo xam dañ koo nangu suñ borom dañ cee defal tawfiq mu jóge ci làmmiñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mi ngi wax ne ma min yawmin aksaru min an yu'taqa allahu azza wa jalla fihi abdan min an naar min yawmi arafa. mi ngi wax ne amul benn bis boo xam suñ borom dana ci mën a goreel ab jaam ci sawara bu ci gën a yàlla yawmu arafa. mu ne bis boobu noonu bi muy àggale xadis mi ngi wax ne suñ borom day jege jaamam ñi bu ko defee mu leen di puukaroo ci kanamu malaayikaam yi tedd yi dafa mel ne lool kon lu am solo la lool. am beneen boo xam ne ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dénk julli ñi ñu bëri lool luñ ciy ñaan bëri ay ñaan lool ci yawmu arafa bëri na ay ñaan yu ci ñëw waaye ay takbiraat ak qiraatul quran ak tuub ak lu mel ne bëri ay istighfar lool kon ñu ngi koy dénk suñu bopp di ko dénk ñëpp. maanaam bisu promotion la niñ koy waxee bisu promotion mooy loo xam ne si boo ci defee benn dañ lay fay du bëri kon bokk na ci tamit woor ko boobu moom bu am solo la parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne bu fekkente ni danga koo woor sa bakkaar yi ne ci diggante ak beneen yawmu arafa bi ñëw suñu borom dala koy faral kon nag loolu am solo la ñu ngi koy dénk ñëpp. am benn leeral bu ndaw buñ bëgg a def ci woor gi parce que woor gi am na ñu ciy indi ak wuute ndax yawmu arafa bu fekkee dafa wuute ak beneen dëkk seen yawmu arafa masalan fu mel ne Sénégal ñu bëree bëri ñu ngi julli ci alxamis ji incha allah ñoom seen yawmu arafa dafay nekk àllarba parce que bu fekkee da ngaa bëgg a wax ne da ngay woor yawmu arafa comme tey waa Makka bis biñ koy wooree kon day mel ni kon boo xëyee war ngaa mën a def nag ren di sam tabaski parce que suba nekkul tabaski ci yow kon day mel ne kenn ku ci nekk sa yawmu arafa mooy buñ ne suba la tabaski. waaye am benn bis ma ci waxtaan ak benn borom xam-xam ma ne ko waaye rafet na rek ñu waroonoo ñaari bis yëpp kon buñ wooree tey bu subaa tamit ñu woor ko ku man ñaari xayrun ku ko mënut tamit nga bàyyi bañ ne suba la julli rek incha allah taala nga woor ko parce que am na solo trop. qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci yawmu arafa mu ne afdalu du'aa yawmu arafa wa afdalu ma qult ana wannabiyuuna min qabli muy laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lah lahu lmulk wa lahu lhamd huwa ala kulli shay'in qadir. mu ne li gën li ñuy ñaan ci bisu yawmu arafa man ak yonent yi ma jiitu woon mooy baatu tedd yooyu muy laa ilaha illa allah kon nag ñu ngi koy dénk ñëpp lu ko nit gën a mën a baril nga baril ko ci bis bi waaye bul fàtte istighfar waaye bul fàtte salaatu ala nabi muy julli ci yonent bi waaye bul fàtte tuub gu sell waaye bul fàtte tamit boo mënee am ñoo mën a dimbali ci bis bi tamit nga sàkku tiyaaba lu mel ne sarax ak yu mel noonu. mbokk yi loolu daal ay tomb yu gàtt la yoo xam bëgg nañ ko fàttalante di ko fàttali suñu bopp di ko fàttali ñëpp waaye di ndokkeel bu baax a baax chaîne YouTube bi tudd Sunugal d'abord di leen ñaanal yàlla suqali leen te barkeel leen di ñaan julli ñi tamit ñu abonné ci bu ko defee ñuy man di am yeneen actualité ak yeneen xew-xew yu bëri jëm ci wàllu diine ak jëm ci wàllu société ak jëm ci wàllu politique incha allah danañ ko faral di teewal fii. in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah. assalaamu aleykum wa rahmatullah.